ko dogal li ma def ko yàlla moo ko dogal ñoo war a bëre ne ko bu mu fàtte ne ñëw na sama kër di taaji boon fàtte ma ko woon tam xarit te boobu nee na xale la te boobu ñu commencé comme yow comme daal man màgget laa moom laay ñaan yàlla bu boobaa na dëggal na màgget bii kat da koy jàpp du ma daan ko non amul camp moom daa màggul daa yéex a màgg waaw fii clan amu fi ay clan bi ci kaw ak bi ci suuf yee amu ci non kooku lii la ba léegi kookali la ah kookali la du màgg. li Sa Thiès am ci moom jàpp nga ni di nga ko am ci moom dana yomb. surtout yow ñooñu maa leen jàngal bëri. si mbaa. Mame Balla maa ko jàngal bëri. moo ko njëkk a daan. guy gi bu bëree ni mu bëree Modou Lo ak ni mu bëree Lac de Guiers. billaay biidi yooyu. biidi yooyu. ni mu bëree Lac de Guiers na ko bëre. ni mu bëree Modou Lo na ko bëre. ni mu bëree ku ko neex na ko bëre. non pas fekk fa dafa am loo xamante ne sax wax sax wax yàq sa énergie la moom ci boppam ak Père Max ci boppam moo la gën a xam ne bëgg man est-ce que arbitre sax war na am ci làmb jooju non arbitre waru am ci làmb jooju non maanaam ñu def li ñu def rek ñu ñëw bëre quoi ñu arbitre suñu bopp ñu siffler suñu bopp bu dee góor yàlla la mais est-ce que moom Siteu ñàkk na ñàkk jom boo am day arrière encore toujours arrière non du stratégie gis nga làmb jom la ful la jàmbaar ak fit ak jom ak personnalité dañoo jël xaalis fay la xaalis boobu yow boo koy lekk sax yow mu rees mu jàll jàmm loo daj ci entraînement war nga ko mën a ñëw wane ci làmb ci ba tey dafa gëm ne le roi des arènes. non yow mais bu ak bu taxawee dama koy dàq ji. mais Balla li ma bëggoon laaj est-ce que xalaatoo séeréer seet dem ànd ak Siteu jëli seen revanche. fii koo wax rek am nay mbokk séeréer yi mbokk lañu soosa yi mbokk lañu joolaa yi mbokk lañu du ñu ay ennemis mais kenn ku nekk am nga. mi ngi noonu Assane Mesere démb la dafa mel ni la woon seen jàkkaarloo man nag ci li ma déggoon moom dafa mel ni moom Modou laa doon dégg ñu naan Modou lu ko jaral li lu ko jaral li ñu ne xaalis ginnaaw ba nag démb laa jékki-jékki rek gis image yi. ñu ni combat ba taxaw na moom ak Siteu. wax ja nag commencé naa bari ci at mii lañ koy bëree. dégg naa ban la wax sa waa ji nag Max Mbargane mi yor Siteu. ni ko Siteu demal nga laaj ma Max moo ma xam waaw. waaw Max de xam na ko. combat bi taxaw na ñu ngi félicité promoteur bi di Abdoul Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye. ah ñoo ko taxawal. waaw ñoom ñoo ko taxawal. tey ba Siteu na moytu kii diw gi saa doon wax. dana sa lekk de incha allahu rabbi. diw la wala dañ ko jox ceeb waaw. ñu leen siy félicité wax dëgg yàlla ndax combat boo xam ne taxaw na démb. ñu wane ko démb mu am empereur bi démb. wax dëgg yàlla loolu ak man bis la waaye su ma sañoon daal ñu def ko 2 mois. man loolu laa doon bëgg daal damaa bëgg daal. date bi kañ la. date bi dafa sori su ma jumul war naa mat 6 mois. 6 mois te 6 mois. bu ko doxalaatee tam ñu dugg si nawet bi. wala après juillet la moo doon juillet des na de waaw loolu dafa bari. 6 mois voilà waroon nañu fi mën a tëggal yeneen combat yu baree. combat 2 mois rek baax na. waaw mais sponsor la ñuy sóoraale pour jaay combat bi xëy na. waaw combat bi jar na démb la taxaw jar na. tey non pour outil sponsor yi ñëwaat ci diggante bi. waaw loolu de lu am solo la mais. Siteu moom wax dëgg yàlla ak lu mën a xew maanaam champion la boo xamante ni dafa góorgóorlu ndax Siteu bu yàggut bi mu fi bëree mbër yu ndaw yi yor kaamil di waat mënut a sax wax ju leer. booba mbër yi ñoom ñu ngi bëri seen i bëri. non Balla ne na ay morom lañ de. Balla ne dem ay morom lañ. ku mu wax ni moo daan dem di taw jëboon. non nee na boobu dafa tuuti waaye ay morom lañ. moo ko wax dem kay moo ni magante wuñ ay morom lañ. waaw ay morom lañ mais nag si liñ gis si làmb ji doonuñu moromam. ñee dafa teel a bëri. dafa moom Siteu ab booy la woon bu nekk si làmb ji mais ñetti at yi si la prouvé ñëw yéeg si kaw fi mu nekk nii li nga xamante ni son bi loolu laa si dolli mooy di promoteur bi def mooy amatul cour des grands. amatul làmb ji amatul cour des grands. lu tax. ana fu mu cour des grands fu mu nekkati kan mooy cour des grands. am na Assane am. kan la am na ñu yéegagul. cour des grands dafa amatul laa. kay bu njëkk ne hélas mi daana ko kaas. naan ñii rek ñooy mbëri maam ñii ñooy mbëri boo gisee mooy Assane nag am na ay niveau nag làmb dafa ay niveau. amuti niveau fi mu ne nii niveau amatut. amatul ko war a yéeg bu njëkk gars yi dañoo defoon benn cercle rek ñoom ñu naan bëri seen biir millions yi mais léegi kaw boo demee ba Siteu fi mu ne nii ku gën a nekk champion. waaw yéeg na. yéeg na non de ku gën a nekk champion daa am ñoom Ama Baldé ñoom kii nu mu tuddati. Siteu ba mu daanee Papa Sow kay la yéeg Assane. ñoom Boy Niang déedéet Papa Sow moom daa àggum cour des grands. non non Papa Sow jot a dugg.
non Papa nag ci ponkal la daa wuloon ponkal la mag la moo mag mbër yi yëpp waaye jot a dugg cour des grands. cour des grands daa doonoon ay Bombardier ay ñoom Yékini ay ñoom nangam bi ñoom Yékini kiyee ñu daxaa tuuti ñu xaw a ràmpali ñoom Balla Gaye egsi mais fi ne nii amatut cour des grands ñëpp ay bëri. ok waaw loolu nag day lu am solo loo xam ne loolu lañ ko war a dégg mais daal yi daal nay jege ñi ngi ñaan promoteur yi na daal yi jege ñuy bëree bëri di daanante combat yi làmb ji mën a dellusiwaat bu baax neexaat comme ni mu neexee woon. waaw Balla nee na ko bii du bokk ak yee nee na ko da il faut nga taxaw bu mu am arbitre bu mu am langue maanaam daal bu ko kenn def langue ci bëri bi. waaw. non bu amul langue dañuy daw na am langue rek na kenn. non loolu lay bañ. xam nga nee na bu amee ay langue il faut kon kenn daw ñu woowaat leen neen dafa bëgg mu bañ am langue bu waaj a dawee mu dàq ko. waaw. Balla daal na teey si combat bii rek na teey te def ndànk tam xam ne bu waree maxi niil na maxi niil su waree arrière moom Balla Gaye na arrière. waaw waaye nag bu jàppee ni kii paa la wala na muy def paa yi la koy def mën naa nax boppam. d'accord xale la te xam na li mu bëgg. d'accord nañ bëre si kii rek. ñu ngi noonu jàngatu sénégalais ci làmb 50-50 ba léegi waxul li war a wax neexal na goro bi Balla Gaye neexal Max Mbargane ak bërëm Max 50-50 Max moom champion la 50-50 xam naa na xëy na Sadio na ñëw ci jàngatu làmb mais daal kii 50-50 def njóogu làmb noonu la 50-50 mais loolu amul laaj 50